mën naa am balaa weer wee dee kooka dee mu dee te nit koo gis muy dem Alaaji Abdoulaye Mbaye Peex yàlla boole na laak 1448 minutes ci 24 heures moom nga am yow man moom laa am nit ku ne am nga junniy minute ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ci bis bi yàllaa la ko may nag bi mu lay sàkk nag tàgguwul kenn ndax foofa moom rek la dafa am juróom yoo xam da ciy génne loxo yi téyel ko boppam soo bëggee xam yan juróom la da ngay jàngi sóotu Luqmaan jeexital ba dani inna allaha indahu ilmu saa wa yunazilu l gaysa wa yaalamu ma fi l arham ma tadri nafsun maza taksibu gadan wa ma tadri nafsun bi ay ardin tamut ndax inna allaha alimun xabir yàlla nee na juróom yi dama ci génne loxo yi maa ko tey fi mu ne bis penc kañ lay xew kenn xamu ko téere yi à peu près nañ ba wax ni bisu àjjuma lay doon loolu d'accord nañ ci 18h30 la àdduna tukki d'accord nañ ci waaye nag dañuy à peu près rek sii ñi ñëw na sii ñi ñëw na jege na mais kenn mënu la koo wax yàlla ne dama leen cee génne maa téye ilmu saa mooy xam-xamu bis penc kañ laa koy taxaw xam nga bu ko ñaareel mu ni biiru jigéen yi la cay nekk man maa koy programmer moo ko xam léeg-léeg nga am teraanga ju bare bari am lépp am moyen doo am doom sax fa yàlla dugalu ko ci yow ah fa jaal naa fi qaraarin makinin illa qadarin fa qadar naa fa ni'mal xaadiroon sootul mursala yàllaa yor loola kon nee na biiru jigéen ñi mayuma leen ci xam-xam maa ko yor xam nga bu ko ñetteel benn jëmm juy dox xamul ëllëg li mu war a am ci wërsëg xamoo ëllëg yow looy am man xawma ko déedéet kon jarul ñuy iñaan jarul ñuy xeexante ka yàqante ku ne li nga war a lekk ngay lekk du ëpp du yées yàlla ni maa ko yor xam nga bu ko ñeenteel sunu boroom nee na amul benn bakkan buy dox boo xam ne lu dul fa muy deewe ji man maa ko xam léeg-léeg sax nga dem ci réewum jàmm fara fa dee moo tax sëñ Mbay Jaxate mu dégg mi ni doylul te bul yitte woo wërsëg ba génn ndigal nit wërsëgam du ko raw wërsëg akub digayam lu ci ñëwam jotagul loo ñoddi du ñëw lu ci ñëwam xasa jot loo dàq du dem moo tax sëñ Tuubaa ni kon maa ngi leen di dénk yittey àdduna yi lu mu bari bu mu leen fàtteloo seen julli yi juróom kenn waru ko fàtte te kat yàlla noonu na inna salaata kaanat alal mu'minina kitaaban mawquuta ay waxtu la te léeg-léeg nit toog ci jataay boo xam ni wurus kilifaa tax mu lànk du jug julli ji dem bëgg egg këram di ko fay wala am liggéey boo xam ni danga naan liggéey bee tax mënumaa ñàkk sama liggéey ah yàlla nag yàlla mi la jox liggéey bi jox la wér gi sàkk sa patron dig leen rendez-vous ci bàmmeel nga ni léegi du ma ko jullil waxtu yi ndax patron bi lay sédd wala fi ma toog laa rus du ma julli ci waxtu yi wala damay liggéey ba wàcc dajale lu mat 5 prières di ko fay xam nga ni ci caaxaan nga nekk kon kooku mooy déggul Sëriñ Tuubaa Sëriñ Tuubaa bu ñu dellu see ni mu yare ak li mu bind ak li mu jariñ doomu aadama benn jullit amul droit du nangul Sëriñ Tuubaa amul. waaw Ablaye dafa am tuuti lu ma la bëggoon a laaj. waaw. ci ni nga indee nii sëñ Bamba yare. waaw. doomam ju baax ji di sëñ Modou Moussa noonu la yare. waaw. ndax dégg naa Cheikh Abdoul Khadir mu ne moom bu nu mosoon a lekk moo ko soxna may ak sëñ Mourtala. da leen di jox mbubam ni leen fopp leen ci maay seen taalibe Baay. wallaay ndeysaan Cheikh Moustapha ak yar. waaw Cheikh Moustapha. ci première partie muy Serigne Touba ak jeunesse bi. waaw da ngaa wax léegi ay wax yu am solo téere yu Serigne bi bind mu jëm ci xale yi. waaw ban ay kunkaati man est-ce que tey jotul. waaw. gouvernement Sénégal ministère de l'éducation nationale ñu réformer le système éducatif. waaw la nga ñu jàng nga ne Descartes ak Bergson. wala nga ñu jàng Victor Hugo Shakespeare. waaw est-ce que mënoo jël tey kunkaati man def ko ci amphithéâtre yi ñu am ay valeurs parce que sëñ Tuubaa li mu jàngale. ay valeurs yu universelles la. waaw mais pour ab jullit sax mën na cee. ñëwal ci sëñ Modou Moustapha ak yar ba noppi. waaw ñëwal ci sëñ Modou Moustapha ak yar. waaw sëñ Modou Moustapha ak yar. xam nga sëñ Modou Moustapha. 1913 jëm 14 la ko sëñ Tuubaa sanc lu dëkk. kay bay. xam nga loolu. 1913 boo ko xoolee. sëñ Modou Moustapha. ku gane àdduna 1888. 1913 ngay toll ci 25 ans. sëñ Touba responsabilité demal sanc dëkk. la ilaha illallah. 1913 14 ci la sanc dëkk. booba ma ni il n'avait que 25 ans ñaar fukki at ak juróom. sëñ bi responsabilité demal sanc dëkk. lu jiitu sëñ Touba di génn àdduna. seet si na sëriñ Touba. sëriñ bi yónni ko ni ko demal jox ma satala gële.
fekk na satala gi dañ koo gege wenn lafu sàkket moo geg satala gi moo geg lafu sàkket bi su ko roccee day daanu sëñ bi ni ko demal andil ma ko bi mu ñëwee xam ni bu roccee satala gi lafu sàkket wi daanu mu wut lu dëgër ak bant remplacer ko fa satala gi nekkoon door a xëcc satala gi yóbbul ko sëñ Tuubaa comme ñëwee sëñ bi ni ko hakaza Muhammadul Mustafa ana noo def ba andil ma ko mu ni ko dama faa fekk lu fa nekkoon di satala ma xam ni su ma ko roccee sàkket wi daanu ma gekk koog lu toll ni moom ci diisaay mu gekk ko ma door laa indi satala gi sëñ Tuubaa ni ko hakaza yow laa doon jàngal lu diis lu ne am lu ko gekk ba daanuwul soo fa bëggee jële la fa gekk te wutoo loo ko wuutaleeg loola lépp yàqu mu ngi koy war ni man dama fiy jógee te il faut ma teg fi ko mel ni man ci mat ak mbaax ma door a dem mu mën a téye sama mbir waaw waaw laaj bi mooy est-ce que ay jotul ministère de l'éducation nationale andi tey jàngaleem Serigne Touba Serigne Mbaye Diakhaté Serigne Moussa li ñuy jàngale ñu tey andi ko ngir waaw dañuy wax ne le bon sens et la chose la mieux partagée mbir yi nga xamante ni lu rafet li ay valeur Serigne Touba indi ko tey est-ce que jotul tey réew mi war koo jàng Serigne Moustapha Seck Serigne Bara Sonhibou mi ngi lay ñaanal nee na nag bëgg na nga ñëw ci Bara Mamadou Lamine ci toolful Serigne Bara bala ngaa jeexal soxna ma Aminata Mbacke di taawub Serigne Mbacke Soxna Lo ak soxna Astou Fata ak Nabou ñoom ñëpp ñu ngi leen di seetaan kay léegi nag tontu ko ndax sëñ Falloum sëñ Bara Khourédio waaw dafa daanu léegi ne mi ngi lay déglu tontul Cheikh waaw ak Mame Mor Diarra borom dëgg la dégg nga da ngaa laaj lu am solo xam nga ba tey looloo tax ñun avancé gu ñu war a avancé sëñ Touba dafa waxoon ne na ngeen roy ci tubaab bi ñett yi baax na ci ñoom teel a yeewu nangoo liggéey ak fonk seen kilifa xam nga ku wàcc sa ànd boo dem wuy ji fekk fa borom ñun ñii ñépp ci lañ jaar dañ lay jàngal jàng moo xam du la jariñ parce que magi jàmbur lañ la jàngal sa programme bépp bàyyi sa magi bopp te mag ña nga xam ni yow ñu ngi la koy jàngal ñoom dañoo fonk seen réew demal fu mel ni Baltimore ci États-Unis am na benn bridge benn pont bu mag ñu ngi ko tuddee Walt Whitman seen bindkat la dañuy fonk seen kàngami réew dañu leen tuddee ay bërëb Victor Hugo mi ngay dégg ci France nga xam ni mooy tey bindkat bi gën a xereñ ci doomu France gépp lim bind kenn bindu ko ci xam-xamu français bi mu deewee en 1885 dañ ko indi ci li ñuy wax le Panthéon ñi dem France xam nañ Panthéon seen kàngam yi rek lañ fay wormaal di leen fa suul fa lañ ko indi ngir màggal seen magu réew boo demee Amérique looloo fa xew soo demee Italie looloo fa xew seen magi réew œuvre yi ñu defoon ay ñeenti téeméeri at ci ginnaaw ba tey dañ koy fonk ku jug tam da ngay teg bët ci sa magu réew ni moom laay roy ki ñuy wax Agatha Christie muy doomu Angleterre nga xam ni c'est la reine du roman policier à énigme moo créé le personnage d'Hercule Poirot et de Miss Marple moom Agatha Christie mu ngi juddoo fu ñuy wax Devon ci atu 1890 1976 la faatu bi mu demee ba am ay fukki at ak ñaar dafa jël livre boo xam ni ku ko mag moo ko bindoon ñu koy wax Sherlock Holmes mu koy xool ba mu yàgg mu ni dinaa mel ni kii magam bu jigéen ni ko ni nga sobe loo gis di nga ko roy ba man ko mu ni ko àdduna lépp ambition la nit da ngay fonk ñi la raw pour roy ci ñoom ni ko jamono ngi ñëw dinaa raw kii li mu waxoon tenir na à sa promesse dem na ba ñu wax ko la reine du roman policier à énigme. Ces romans sont vendus à plus de 80 millions d'exemplaires à travers le monde xoolal ki ñuy wax Victor Hugo ma tudd ko léegi bi mu amee juróom-ñaari at la bind ci cahier école yi yëpp ni dinaa mel ni Chateaubriand wala du ma nekk dara booba Chateaubriand mi bindu mémoire d'outre-tombe moom la ñëpp teg bët Victor Hugo mujj na ko raw loolu la ñu war a delloosi fii ñun ñu xam ne suñu référence nekkul fële ñun nañu xool ci sëñ Moussa Ka ndax li Malherbe bu bind Montaigne bind ko ak Ronsard ak Pierre Corneille wala Joachim du Bellay ndax dañoo gën a xereñ sëñ Moussa Ka sëñ Moussa Ka leen man li mu bind kenn xamut lu mu doon bind nañ lu nekk ku mën a dem bay bind ba xam meññeet yi saxoon ci Bawol mu bind ko ci aw woy ni mu jafe Cheikh Samba Diarra na biñ ñee ko yan meññeet a fi sax sëñ Moussa Ka rek mu daal di ubbeeku
daal ni bébbun newun ngi gisun kàddun daqaarun wa féex sumpun xureelun wa xël ron rëb-rëbun ngeeru dimbun wa déemun wa looro soono nëb ni bu haa sengun bi béntaña rand darkasun yiiru ratun wa wuulun wa kawsun guy wa mbéy gila haa foftan wewen sawat saab-saab ak sa biiru garab yi lay wax garab yi te ko way ci waaw ci aruut nga xam ne dolloo waaw ci ñi jàng misaan bi ci xam-xamu ilmul aruut